Tening xane fo dir fo ñal xarben ik fo ñal ta dik no xol octobre 2023. O fog serer o fogam bay fasinik mo ta fawol na xaj taif na Zik FM 89.7 mbanu yare jam. Tokum gid marog Juli no tuler te do hale salatu wassalam gid ma fap fayay jegamo dayo mak dako xet fo nun ney mertuna te ning fu fadna 22h30 dam 0h no emission kam basil nuyo naten fo de bandonga sinig aliou badara dien fo xeref nambay kalom juuf yal kalom joka njala pax fook serer gidimo kinu kin no gonum fo simangolum num tu xedana rogo yallo ma do pax tarab dana manun dako num tu gidma to xedana den kilifa dine kilifa da fo kilifa ciosan ka xedan rogo yal o ma do pax amina den pam in ndawe adoxna roga wasana den pakad den to awan na den na mbela bubula arjanna nda itam basil ne daga jina ci roga laqaden buma yaqa faderna wano changaru kan def no hopital mbit no pinka xedan rogo yalla safara kam naga wambin nomad xedan rogo yalla gaynak bodonum tuwit kam basil ne nda itam wete danga bisna gila sax xedan roga wet xabuntu xiwal den bodonum tuwit kam basil ne mbolem ko def na jaxdatan mbit chono xedan rog o ma do pax afokat fo pa safara ñoko ndjala pax fo fok serer jam fo nun ne lay tan munun xator koy emission kam basil wot katim kamane ni fo mbay kaloma xeb ko refa fela nga rogo yallo yal kalom bo ñom fo ngoda ajin te simnir fo fog serer mo tabe na gaj ta yef emission kam basil na Zik FM mbay nu yare jam kalom aliou acha nu yare jam khir wa xong joko njala bax me xe khir wa wi an nay den mo fu nan gil wa en waxtu feke m la fawo yo mo kine rof nak isim nak no gono fosi mangolof magi dit kasimin kelifa dine kelifa adake fop nu don sa te fe yo ñaan na den droga haje den babirin amin Sibna kelifa kenof na meke itam injal tatra vitam de media ñana den roga wa saden babirin projet kenof na babir ya samu yalla ko set an fop amin ya rabbi e sibna itam be bugit na chalel ke okino kin isim nang no gono fosi mangolof yo magay dit ka itam simin wi anay den defu na atale andata ambat fajam wi nangari da itam ambadit fajam amin wi anay jirka da baden def no pinke fo hopital ki roga fi dabut fajam amin ya rabbi wone itam waxtu feke no bayno madan refu roga satin madak den basilne amin ya rabbi wone din adu itam roga jegal den ayir maden tatawasa den pakar den wone itam den de tubono bitim rew andanik matole den ya sam dana kuit na sate fe itam to kuta ko tit ka taraf ka kada mal kaden amin ya rabbi aliou tading indo fo xaye 23 octobre 2023 iyo emission kam basil indo fitam no immeuble nalel abdou fatah mbake no studio el mansour mbay iyo Ou en étant bougaro comme émissionné, ou composé dans cette voie vocale, au fil de 88, 628, 89, 90, au bus 1. Mbala au fil 88, 628, 28, 28, au bus 1. Au rokid meke en direct, meke na Zik FM, 89.7. Ali Badraje, Mbaye Kalom. Djoko Njal. Aïtche ya bognou nanan, Mbaye Kalom alay tuna felanga rogo yal naga somta sakhit ka. Neke boya 0h fat ka xannu mbago ndokid no serveur ne refna 88 628 89 90 88 628 89 90 au boss 1 pour garno radio lé mbit no 88 628 28 28 88 628 28 28 bondi ko boss 1 pour wago garno radio lé jere jeufati serigne bekay ci ligéy bi nduma ne cherif way serigne lay wax jere jeufati kilifa bi
xane ka jeg wa buguma yonit mbay kalom ka jega sima ngol la ji lu ma xaye da me xam ni lay xabi sa xam maga ay ci ndet ndakunum tuwid Zik FM Dakar wa morso bi nak mang koy may ni sante diouf ndjay fay jon sar sen ngom Zik FM
Zik FM. Latir fay ngouran ne e djouf si même fay si même nana mena si mako laké fop bota yoqa ndjay fondour françois ndjay wagiro fexé bo fadina ndjay kamane mbay ko nan mena ndjayon nani no fogum de alim ndjay de wa wara bok koy ah mi wara bok koy ndjay bo wara bok xaje gona jene no njay mom wara bok de me xaje gona jene may ter bok ya fokari leng da and anu dorit may ten xarit may ten bok e ndur mom waga fok dije bacine go dur adama dur juro bi adama dur ganjayin yusu dura segorin andi durin wa bayam den boy win koy rondur be mom abu durin mon durin abu dur fogum te yonte u gambi e abu dur waw la yandi gi oto duro abu durin mon durin rondur be mom bayam den xarit ay jafé lek waxtu fa ka djufa dal fo xka ngir wo fogol rek madame camara tening djuf ma gano xel na keur ma sar mbanu yare jam wal dana hirwana ma pax pasil ne sey rog amban ingar ka dimanche ne bom wago wetch wal dana bom wago num tu bok na wal dana yes ndura wal mbey gan no xel na keur ma sar mbanu yare jam jigen wa ndé ba ci jess mbay guitar te bando nga xam mbanu yare jam saret no ma ges xartes ablay fay da ko num tu xedana la nga bub tin serigne fay petit mbaw ma ngi lay jiar bu werte wor kilifa gi astu juuf juuf ner na jama gën banu yare jam basiru ñingal yas ibra ma gëna dali for madam tin fatoumata sarial som ma gano ngal na yara banu yare jam gir wana mama ay satou sam ngan rogo yalla min nin pam in da fogg no wena ngep ko la starte da nga pa gir wana ma pakho ndoko de bebe mohammed tin xedan rogo fi no mak kilifa o mak dine o mak adna o chigenes mari jeng ba yare jam jeng sala Babacar Ndongo yal sangare mbanu yare jam fog sangare jokanjal jam funun Irwana mo cheri la in Bukhate bandonga ha jam funun Mari fay ukad Magana sita li usou Na golf mbanu yare jam Yisaret na pol fay Na minute 20 ans na parse la sini mba yare jam fok jarex bo fange khassid do ko ndala bax jam fo nun day ndur na komiko banu yare jam e wona ma to ko lamine president pap sek no ngel ne wo kam banu yare jam fok jal ki jek da o cheri lami ay satu ndur mba yare jam e wona mo cheri ma ko la ndey kura ndur ci ma jam walé fami cheikh ndour ngir wana ma pax to ko rek fo yum pañ da dan roga fi anan mum jam pax baye as fon ma ngi lay jiar yow duma wax ndax ci radio la né ay suma wacce nga xamné lepp deug la ci yalla andé
djouf djouf mba nu yare jam no xel ne grand yo no kaga o sem reso fak so xane garka Yo par ndey soxna gay tam maga no ngel ne grand yof mbanu yare jam Galna grand Dakar yam Mansour Wami François Ndiaye Chéri Oumi Ndiaye o fogg no bandan mbanu yare jam Yumpañ Binta Sar ngir wana par da na ko ñew jam We tim ngor ke mene la soukine Michel Ndourine, Moïse Biram Ndour, Ocherila Inmari Diouf, Mbanu Yare Jam, Irwana Mapaho Bebele. Ibu Mafé ñu ngi lay jaar bu wërté woor, taxi man ci aéroport, dila ñaanal jamm diko sakku ci yow bu wërté woor kilifa gi. Ndiaye nongal na fast boy fako kines fako mbanu yare jam irwana mo tawaxe maria massar ko du ndiaye cher jean wali gay waxe def na wali ndour jokanjala pax fogu mbambi lor jokanjala pax wula ndiaye mam kor jobo yal waxal jam ago ki ne so fak so xane gar karo ga cda lay tambe tombe ka je gena fokata win arat bo wakate xaja den roga sede ay itame ka je gwanu ne radio fokata xam fa den ndayit gimame wagate xaja den wagate xaja der in fala nga rogo yaa okino kintena anda xoku yasam roga la fien fop jam kalom xano simin fogof de wa gëre def meke lay simni kiro xano simin fogof wala yu micro lo wetanu ma miña ilu simna ben an lay weru nan gilwayin fokata alew aja itam simna fop xaji mo leng ada simna training fay pa inor na meke ibu mafé anokida nuyu nañ ko bu baakha baax presque dugna jetti yon wallahi acha nuyu fatuma tassar simna yal som may sa jobi tam simna astu djouf ndeer simna ajigay tam wa anjem andok pa ko le bang isa fay yabo yabo to ko jire joba mu temin courage no bu mayin acha simna den simna nay waxtu fekke wenan gilwayin wa nay tam welam tay kerof na ten dofu numero ne numero serveur fe rere kan composé ka mbi nga na 88 628 89 90 au boss 1 bala composé 88 628 28 28 au boss 1 rokit meke en direct au dawayin ali badraje mbay kalom magret ka sibin fan ce club mbay kalom isib na den okino kin rek isib na no gono fo sima ngolof xot koy simina ciok kelifa kanof na kambina fop to ko la min saline da simna ne in bina fop simna itam wonof na jigenu ndof na kamfa sayna bu sen simna den den fop simin diaspora fe itam ngaje leg mukine ron rek waxtu feke rek nan gilwayin me ke na zik fm simna ngono gono fo sima ngolof nder itam rof itam no to harta nder rof no bina nder rof itam no marché fa nder grand place fa nder rof itam no jalano la mukine rof na rek waxtu feke itam nder rof no salof itam nan gilwayin mukine wak rof nan gilwayin rek muy simna no gono fo sima ngolof lay me ke rof ta rek chaque tening émission né anay tam té defu kam asil
ane journal fe 22h fe afa fa nga rek émission né commencé tam bo 0h isim na fop nga jël ak aliou joko jël acha Ousmane Doura ndof itam sim nan ma pa pa Ousmane Doura ndof acha den sim na ma dina pa pa neke moji e obugo lay simni kiro fogof kene ma jeguye lay ndax lay no rek neke am genti katafo ndiki de jaxasang fo ngor rek dam jambu rek Kanya do hidu haide. Iya. Jokanjal. Iya kasuk muhadi datir hai. Layan digil. Wah ya samte malanun wai. Amin dur. Ya samte malanun wai. Amin. Imbogin. Udah ulete kumase tena ya samte kontine. Amin ya. Amin Usman. Amin. Ya samro kafiten fofi bub. Amin Usman dur. Amin wai. Amin dur. Kena bata hari na adna. Jalan pun dur. Ikon tana deh injek datir udah itu rap wai. Jokanjal apa? Iya acha nyana na yal bin rek iya xedan ke na balin xedan num balir futen amin vraiment ke na bata ho ndokuna bata ho na tok toki ke ina def ndax koy ke uleng fanyiren de xajaw ha jegiruna ndal leng fanyiren aha xedan anun na rog rek anda mo do na ne la ki masere mom fogo valleten mom asim na nga to nyang leg rok mo judara mo jirino ndigilo inje gatino do ay trok way jaje ko tala ino e alu badara e ndur ah o koy gi me ru ndur we ndaru ndur we badi de ga ga hola o ga mi gi de fas kay wallahi ga ga hola gi de fas kay mo jo hol kay ndur wa ka ga ref ndigil ke taw la ne mayam ru ndur eh apa nanam yeri ma ru ndur we e la ne mayam kar ru ndur nanam yeri ma ru ndur we de qarin ke e ru ndur we ma ru ndur e kar ma sha Allah ka sha Allah ma za la wa ru ndur ma sha Allah aha ru ndur no ba gere to le wa gere khajade na ci aha mukna adna aha aha iko dara pa koy in mojuda iko dara na me telling ve passer na Inshallah. Il veut te gagner jomne fak on adresse ngolo 12 jours ana bana gari tambambir. Inshallah. Inshallah. Yi anya joko ana gari tambambir. Na ga yo way. Yi jara je kontala. Ah keke dara rahirende. Na ga yo na ga yo. Yi awayu ngatu korme ke hudande. O dar ma. Tere wi way. Jara je bah. Ali badara. Yi ndur. Yi acha way simna we nanan gilo halu. Joko njala bah ndur joko njala. Jere ma way u hena le hena nan gilo han rek abugu. Ka ga ref ndigil. Aha fata indam tenen gilo ha nun joko rafunu inshallah jarajef ndax itamit nu soxla annan gilo xel nu soxla faati layi wallahi ndigilo jarajef aha men nu mona nu mo fane nu xonun de ndigilo jarajef inawe ken annan gilo ha nun nu inonu mo fanu mende jarajef yi kon fata indam ten rek yu ngata nun inshallah yi vraiment dire naga yo xanna ga mo torop ndigilo joko njala acha simna we nannan gilo ha nun fop koy way yo joko njala ba yi to xedana den na rog amin ya rabbi Merci beaucoup acha siminu fo gisi di FM fop way jerejef merci Ousmane acha imbe fu jam jerejef merci beaucoup xeyn la mi felicité la kay merci joko njala ba jerejef jerejef merci beaucoup Ousmane Doura ndof merci jerejef Ousmane Zik FM Dakar acha sidna ko Daouda Sidibe in sa Daouda Sidibe acha sidna num te tam vraiment trop ten auditeur na etna ho ya ni isok na commencer emission Daouda Sidibe yo Daouda Sidibe acha den tam isim na dina par na par le foko roxe Mustapha Ndiaye foko roxe Mustapha Ndiaye aha joka ndala pa acha isim na dina par way OK Zik FM Dakar ma jaro gari ta roki da pa pa sidne tim mokan 88 628 89 90 o pognu yare jam aya
Zik FM. Marcel Jabiandong, Kurembisan. Me ajega ma fa danga mare kier ser ci la djuf wallahi xana garten te pam 88 628 89 90 nu yare jam abd jam som mam kor yi nan bu to jam rek ay job nam ci ranni alhamdullilah abela hayna de joka ndjala pax nan bu bi to jam rek git ma rog ini ci nan na pax joka ndjala pax simna gram bay vene yal kalop iyo ba nga pa way mam kor ciene bëgg talam ko waxal jam bëgg waxal jam waaw yi weti ma boy talen ko abdjoun no yal mbulaga yi adiga do ko waxal ko mo itam aliou aliou dat on do ko roko yi aliou sen aliou sen iyo yalla yow maga gen onje je ngala xatu ko ndeysan ga akaga yi arame ko o je yami ke ka fronde de ok naka yo yi daye da garan me ke opto apa wala ik kontana pa da ya tam ci mala ru ma tole amin ya rabbi amin no mo ko mbeta nakki di way amin ina wop imadin i ciano ko fok tero ko fon na andali ali badra wala bay kalo yi mam ko jobo yi su nang kam fere joka ndala pa way da ida na no pa way me ko ta pa jog ken bi appel ay na lol dire jefati ndigil kat ci la ngang kere ne wallahi ndigilo kon koy fat ni kay mar ñewin ke ndigina ka ga ref ndigil kaga ref ndigil ci daara na par ko rek mais que hu pa par job ci nga tanu xel mais que ndokal mi def na joka ndjal ndoko ro ngoy mené ci nga par tax ziara ma xé ziara na par mi tam ci joka ndjal na anam na par ko rek joka ndjal par joka ndjal par gram baye bana jaw am sax ina de ay jaw jaw i contane ino anam ko wé ci tam ko nda imbo i jopra école waxal jam ah ok la ndigil la ndigil mam ko la ndigil kam sipno ken sipno yo ko mam ko mi sambay nim ko samba job la ndigil la ndigil la ndigil la ndigil la jakonta pa way kay ngi jettu ngoyir koy la ndigil way ngi jenge ngi jenge trop nangay way yalla je merci beaucoup ok merci beaucoup joko ndjala pax job merci allez yo DJ tamale yore nan gilway estaké ke Ousmane Barodjon Ousmane Barodjon DJ Sorano ale waxtu be nan gilway ata isib nan lay ne xaar tu mo koy tok fe meke monsieur le ministre avia émission tok fe ministre Biram Fay ministre de l'artisanat ata iso injo proboten bundu le ndiki ndigil ata isib nan ma pax isib nan DJ joka ndjala pax ko roxe Ousmane Ndour Ndof dan rogo yalla rabbon wala yena itama mosso tene som ge ko yin men ñewdat ciosan serer noné roga buktu la joka ñala pax ko roxe mam kor job yal waxal jam xaga kines fa ko refé xayé hirwanama abdou job fa xerefna aliou sen joko ñala pax jam fo non 88 628 89 90 sopok nu yare jam ni yare jam abé jam som yal mbiné é nan mbiw in wemen gid ma roga pax bay kalam ci na fi way wa in wemen rek jam som balen gi re am so ko e day apa nan way di mo contane e dem ni dani ta ser ke fa way ñoo ko jall e ken ko nak wa degal ko day ma ko la ne wa deg mom ser ko mbaru contante ndigil ken top tamit den baru ba ko damte e ñakkam tamit la nu me a o kin mo mere bona mom to da ta hore ma ganda po yo fek patu gorgolo taga e to antamite wa deg mom leng anda jo la ngaro ni fo gar na ko na boro ga do maga tarat jam rek to ho jaw ken do antami to age bad maga ndigilo to re fanga maga tani da fi maga gorgo la pa pa to mu ay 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 basno a pa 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 yal mbino waga nga da ko num twitter ma re ko na jegi o njirign lol sax lek ndaw afule an gonle itam ana faxta da konum di lol afale tin xatel mum nda itam imbago an gonum fosi mangolum joka ndala bax tening juuf aref cheri wu la ndjay maga bambilor Zik
ZKFM Dakar. Abdoulaye Ndiaye jajak mbayare jam hirwana mo cheri la in ko ci geno kha in fatou ndiaye kon na ñu ñew ci ñom adja ko ndala par jam funu fa so bu ne amna amna ci ba adja adja dulu ni dal amna benen madame sar ka madame sar way moy lolu waaw ya yo xale ya Ousmane Baro Dione waaw da manu men bay kaloma laytuna directeur manana sorano yo kanja la pax itam ministre Biram Faye amna xato rek yi net ku mekalang eysan waxtu rek ta refna sen tv tok
ñaari jam papa ndour ma gano xel na grand dakar ...88-628-89-90... ...sopok nou yare jam? Yare jam? Jam som yal bine? Yo, Badra Jan. Yi. Badra Mbay Kalom. Mbay Kalom. Yi, aja. Mm-hmm. Merci nam na pa. Kini jaba nga pa? Rizan nou nou kwa fela de. Jere Jof yal bine, nam gon le? Maisa Job. Maisa Job. Maisa Job. Jokan Jalat. Nye wajera mene Pikin. Jokan Jalat. Mam Pikin? Yi, Pikin wa. Landi Jit Job. Merci na ko fogola ko ki kote ka wala pop magi manu na pa to sante anu joka njala pa jog danu ne ko mi sonu na galare jere jef way eder ZFM koy mom program mom mom tok balang mom ne da dam ZFM Dakar we der na pe pop wa ga moni manu ngaden fo defa men da koy ma ko koy tate fe defa la ya ndigir fe defa no no tok mroka ZFM ndaysan anda me ko radio eso nda ni mo koy ta nda comme cdr mom ka felam ken taxum rom am bu ko roga da ko yam lu di ci wene inshallah e konta la wa tim na pare vitay bu gan gey dan bu gan gey dan yi wa xadna na suñu borom roga xoxen tan dal amin a presidente eso ken taxe gam te droit ndaysan ah c'est très normal wa na ci droit son presidente ok no nit ku nek da ngay wax li sa beug beug ah way bu gan bu nek sa president c'est très normal na ñaanal ko mu jël rew wa nañ ko gay ha écouteur ahé wa sanam rek ko waga nga watin sa écouteur ahé allô akaskhé yo ay akaskhé ko watni ka den rek ay watna ma den wa andame gasi mel djouf yo la andi ka gasi mel ndjay mala sim na ko ngor ke terna me radio le rapport ke kam le jago na ke den yi nak sim na dana bax to la ni ne wat ndourin mam koor jobin yo ousmane ndourin mam koorin fop yi danu ne intere dal fa inda mo rebe ke radio ino comme nu weten dal fa inga ra ko ngoy ta te mom wax deug fa yalla pour to mo jo resi inshallah ah inshallah yakam bro gadan do na pa pa jare jeuf kontal wa jare ngeen jeuf wa gid ma mo na pa jare jeuf pa ko roxe jeuf xeda mo xeda mo ko Nicolas Sar Nicolas Sar o xum ten wa o xum garna rek afela d'accord wala jare ngeen jeuf joko njala pa jobo yeng jam merci beaucoup merci beaucoup jare jeuf Maïssa Diop Maïssa Diop ma gano xel na pikine dirwa a pax fook pikine joko ndial a pax jam fo non aro ki da ti ding passé yi ndigil Maïssa Diop yo xwe gato ñaano xel na rog ko dona akim dalam tankaman male jab yelek de kina xelam taxam ten wala lay ton tukki ...88-628-89-90 pour Fadid Nazik FM rok no emission kam basil mbay kalom aliou badara dien wala 88-628-28-28 on dit ko Fadid Nazik FM la radio FM Dakar
FM. FM. Ay ci mbay xoti pogoxe Ali Badarjan I Allo ay ay Bas noa pa kha pa On dit rek awata ko num tuwi Zik FM 89.7 la radio leader Salta Marcel Jabiandong Nakura Mbisan Yon Kafo Nicolas Ngorsar Yamokorohe Moussa Diop Hoyit Namen Khator Gorwa Mounyan Yorewa Zik FM Dakar Yamre wendi ke yo buso mamada kin kam ni xeño e ame a kare xene moy no rewo FM Bekin kam me xeño e ame a kare xene moy no rewo 88 628 89 90 mbay xoten allo aline badrajan I yal mbine yow la ndjay mi rek ndik eh ko roxe ndjay na fi toxe jam rek kay mos eh way no kay kam tuuma ko roxe yo kan jala ba ndjay do ko andan na ga yo ya so rogo yalla gay basil fop way amin namu fok fast boy Fas boy ne mbambilor ndig mbambilor okay waaw mbambilor okay na gandan na ga yo me fop jam re alhamdullah git maro ga bax alhamdullah ya jam ro ga wacc bat jam amin amin ya rabbi imbokin ah fu ko takay ñake amin amin ma takay ñake fop amin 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 ro ga yalla waga ñu dem def amin ya rabbi amin yo xana ser jean chef yi wali ndour wali gey yi boy mbambilor fop yo pour toute la commune de Ndiop hi waaw ci abou tan ci na ko doxé né bay may kalom yo waaw ñu do ko yalla musul ñu ak dante dem amin amin ya fop na nga jël waadun ci na mbay yo ci na maymuna yo séri wali ndour hi rogu andan ba wé ci xoxof dé ah mi la et la sa bujut ci en doxé na ci mëna juuf fokk na fo tes ci mangol té dañ juuf I teling juuf madam kamara. Yeen nan madam kamara ci amena bax. Ah ha joka njala bax. Yo vraiment amusa. Joka njala bax. Amusa jerejeuf way. Jerejeuf njay jata. To awore a chekuna kanyama. Joka njala bax wul la njay magana mbambi lor.
fok mbambi lor mbanu yare jam wula njay wo mo jana xamu ci njayo la kaso rek alang de rek mom ke tala me terem na ma wala ya xam kafe la xam ko yi da ndame yob ke purum dawin Nicolas Ngorsar no muñan yore wa lek lek ko muñan fak lek lek rek ko sisu koy dagu rek deto sax nem bay kalo ma fitan dagu deto sax sak ma o sa ku farer vi par ta hipno sa ku farer Parer taip na sa kuwa hola, pake bahwa parer kyo kabudel. Ondo gadija na hamsa tik, sakma ufo sa kuwa er. Vi parte hipno za kuvarer parte hipno za kuvarola parke barwa parer ke yo kabudel Nicolas Ngorsar fat imu ñan rewwa yam ko no digil rew ma yuten digi yo bu somo damba daroga anda ama yakam den lek lek ko dawraten fu okin talay ngemo siramu fi antique arokay asutoye jama je ganga ko nante kam fu usom genref adna koy lek lek ta compliquer lol Daït Fangen wa geñak so joroga cede an Zik FM Dakar Kam jek xartes faleng bay kalom taxoto gu otew ni nefe xotik ina kulo ko xam da roga andey ke gamma ni kim gonum koy am radio o da fokk im waxtan no kene mbay mbay kene lamtel no halal ka may bo refate adat to fokk ila yo ten ala be dom deti akom de jige kada lamter na in mbatero ndikero xatel ma xandone musin monan kamret botti ya fiix la tam la dene ke yox na ko tere fu nu lamtata in angater am ngat so monu bi eru in ma taref na ku yoxerna lamtano in e bare mbaro mbad no kulo ko xe kama otole dangara ngenu gorwa e kulo ko xero ke tanka ciodando ko xemne a anda a xoxum roga ande yi commencé a Zik FM kam xoyne lay ne dimle amne kim ko nof nda foko limana am hakko saxe anone te ilamte liste yoy bis ou liste liste kop deti comme école ka betna bo dambaro rappel xatia ja xewé djegé ka e ciorterna o de tangan koy gima me xejna halal wage ñak nda anda adna wage fel bo okina jikwel nda kam dam koy ye ke dal lamtano halal da aso tewoxe bo afada nga wago dol wato la xapa te warna hub solo
yamit lamta okor lamtan kanone o lach angan xane sax mbitu mo moy tuange te jikwin mbit tataile ina garabek yama buga tewoha nang sora o fet yam fangen ka fele o de tangani tam fat ilayin yam ino nderun to fogumi tam music bor taxe I movement baxtana patrive ka jek ten solo itam nda koy wax deg fa yala fele bo fele nda ken lamta tel no xew ke ka may lol ken taxano gate no nanne mi xana waja hakir xarba xey we gulok yamitam ken fi elten ka may on ala ka te diw bom xa ci wag gulok te xaga to azu akoy wadu xof mbay ken lamtel roga ande ka may bo leng wagirangolay may bo leng wagirangolay so atola xaka ndikit ke roga anna do ya damba sanam yam falayit ka fele la imbaram bago asir kam in yam kem la ya xox so etum ta barade taxin mojta koy ririm we bo moja jek na do ma xamam na ne saxle ke ke doone men lo garanga may bu jek togo ho o bu gamen o garanga may bu jek na xarben na hiko wala tun xarbet folengo kaga da pen saxle tem fa ñaanan gana da pel men jege yam faak fo fe de faak be akhna be taxna da layel xane ndek e halal fa mbod naga to gimame ato la xaka ga moj umbarke ilay ranga ndigil to rok so ma tax kon fak inum tayi fake noke ilamta ko yirma gorwe itam nananga ne xe an ma simel njay o lamta ngandek tamu ñewat na cioxit kene ñaaje fat imbasto ten yi fela nga rogal xan I commencé ici dem ke mbaxtana kamane yam itam ka jeegiñu jiriñ lol dem ke waaw jige solo noke na wan ni ka seret ilay kamane mbay kalo dem ke dal fo actualité ke ka jeeg ten solo wala jiga ten solo waaw taref ndigil minne mu ñige ke gene velo tokor mu yene sa minne mu ñige ke gene velo ye tax lek lek ko jik aji ki go okor ta geñ de olay ne xay xarota lay nge kam julmbu daga julmbu we xa lolo ndamun yam andete ma xot ka nicolas ngor sar kalta ten ion fo zowel mbot sar nan gilwa ki male ken xatin yifa paxa pax koy bay e ngaranga e sogo ndok no saxu le kasole imbar na ndok inan pilorta ki male yifa pax mbanya nan gilortin xegn akima yok tangé o ngir ñong xa maye fat inan gilwot Zik FM Dakar Bas yo bas me yo nanga fokin ne
ayo ya wa kejekina kekina bukna safa dit kamene andino hakanda hokanyano o wa gare posirino pa ana sogo mosore fondongomba wa juryo kene basio dom tiki elva dopugange makfa dombok yerimona yaraito patuai bo hadeva ma katayo ndiki nga krivirang darawara tirangbo arevange asato nyana ino habia a itam fat inge stohwa duba Zik FM Dakar. Awara laite batima. Terefonga njalo funyu okin. Oyer poduna bimo dukene. Amo johena ma ba ja hasrata winwe. Uwe na nyama ibaka. Usidewe mbanyina mbanyfa ite. Nimni itkero no jek den koi. Das na ke fi onan bahe fok sore fajambu si pandre wewe adwan na buru pake moy tok yon jaha sora der nun oli de roma ka je gai refe pula ye onan dilo padamit arna konkurans da fi eno buk fu chalel som fato moy tok wenan de tangara laya wenan danta a orier a orier 88 628 89 90 nu yare jam fop ya jam la ka jam som yal bi ne maysa maysa o morto len taxam mbat rok yi joka ndjala bax job o morto le kaddu ko xamne o morto le koy new gaga da naka inter we ngegum o morto le ene ñowa ñowa de inter we jeguni barki wa gene do raw ñow inde ah gaana de ah hey anda fe la koy joka ndjala bax mere ci anan ko non dig wen jere jef waaw meu sin na na pa joko ndjal pa job afela de joko ndjal jere jef job joko ndjal ah merci beaucoup jere jef merci bien hakanda hof kanyano o wa gare posirino pa ana sogo mosore fo Zik FM Dakar wa jur yo ken basio dom tiki elva dopugange makfa dombok yerimona yaraito patuai bo hade ma katayo ndiki nga krivirang darawara tirangbo arevange asato nyana ino habia a itam fat inge stohwa duba ikamonyo kam jamano Zik FM erefonga njalo funyu okin oyer poduna bimo dukene amo johena ma ba ja hasrata winwe uwe na nyama ribaka usidewe mbanyina mbanyfa ite nimni itkero no jek den koi pa odas na ke fi on pa her fok sore fa jambu si pandre wewe adwan na buru pake moy to yon jaha sora der nun oli de roma ka je gai refe pula ye o nandilo padamit arna konkurans da fi eno buk fu chalel som o fato moy to wenan de tangara la ya wenan danta a orier Zik FM Dakar Kariyonam, kam jamano, kam chaleke. Da koi foyar fote,
yare refeye kam sa dar kawin bahama bin rogande onbo pata hoy baham kam jalel ka ba toyo na ham so hayanda bise kariyo nam kam jamano kam jalel ke Joel Mbotsar ofok jom rel njoko njala par jam fonun joko njala par ko roxe may sa job me lay tanona dare fo ñow la ndona xane yete ndefo ñow ndiki wala na ngan kam xatelem Joel Mbotsar layan gidmina par itam no disponibilité yam roga cede ay xator avant roka si jote nan dum foten telephone yamit kam sako gu xatel ma xeleng par leng o de tangan kemo akhama kamane alamti am xoyin pour wago andin joko njala par ndo ko res adama ngom fi andone ten yobandu ande res fo xef na Joel Mbotsar bo imbago nanir djek we fadam bud na xox den a njabo lay fo in rog so ma tax yam ku imbi ay tam gannaaw rog ka ingenu dom pour ñu mojo ñew dat keref na ke den jalla ko ka sedi ay indam tangi den yaqan ke den to ino mbogu lenki iño wa taref ciosan serer joko njala par Joel Mbotsar eta nganu ñew adna xane keref na mena maya ka ki na feratig wi na defa ndam tan dara tanga xane bo roga weta ta wursak wa ndam togu nak kam na xana jeg wana suktu ka ak ñu xoran awi na ñaaja mbi de ke fokat na ayon mbi ke fokat na ngarit na ke na xajan som dam bi da moy to yon jaxa awi na ñaaja ala ya tok tol no kin to roga cede ay andaye ka dala ya dara ta refe ndigil da xej na tu o tok den tomba ga tira nombas badamit arna concurrence adna refe concurrence manam ngendatir ha a kino kin gimi ke gimo na ref tatorok so matax kino kin koy ne mer malaita ngorno dagid awa ga fi ak nda wa ge watin ka kam xoxno yalu roga sede ak ekem la ya o kino kin ajaban anga o kendum ke roga la suna ono ñew adna dom ko ge nda koy yon lar lañu ñattan do fi mbota nga ñu irka hub kamane taxayona mayu mbagate miñ win itam bare mbago ñowa kino kin ta aref yal nof leng ko aduna kamana wo jegun kaga wage miñanda yoon dona refa nga ne talaytel dana ko Joel Mbotsar ka hot e adona e terefu o ñow jamano alla yin no yaaju kino kina ga ta akhokum matudom bo dimle ta so model koy win mayu ndam tam men win bo gannaaw rog da def ka da def na rogo yalla cede akane ye win waga da ndamit mo den tourneo a ñoxora den kene refo ñew adna tende bum yaay win mayu def giñawe cho win mayu way xane gannaaw rog wa ndam tina den bo da def ka da def na te dem bi atu fagn ndam don ke basim nir fo den ci ref tik parju xane fe la nga rek roga cede aye fa ko taxum ko noxe dam to nga fa ko fe defa ko ref ke o ref ka gannaaw rog o we ca ngan ngor jega tema ko ba ngay ndigil so mo roga bugu o ku bugu na refo sir no pax roga cede aye ko jab ka itam refo ndongo pax no ka aduna may kalo ma ko fa ka ju fa ni mbaro banno la kas fogum nana ke Joel Mbotsar lay ni mo volay fa jegu solo taruf ka ne vraiment maya mendiki da okine koy toujours rek parce que kay dalay na o leyo nga fe defak no tele leyo rek akim ka jega ka ro jegu jirign te dofu vraiment message fe jega solo ke ne maya mendiki da koy okine mom rog sakay nu fop ibodo ci ko do ko kay fop ibodo ke ne itam ndigilo yi da ko okid mom toujours ma rek ke touba bala yofin ak de reconnaissance ka djeg sol le domi adama okid nu ku tawak na wagu dem rek na nga wagu wat wa fak ndigilo da ndiki ko mo wa bes ko ru fa kin dam tinotik bala taweru no ba djeg bugu djeg ke ta bugu na djeg ga ke ta bugu na rek ko na def ko taw pañum sax numero 1 to kay na may jamano fe ndiki yi dal may jamano fe ndiki da ko okid mom na fi ya rek fi torok so ba tax ndigil yi parce que ndabit ne sunu borom mom ta ko pou solo ndabit ne ki no ko fi ya rek ba sentouye
ole ko le ngala ma ba fa ñoxo del ma ba xodokin ndigilo yo kin mom toujours ma rek ba fa ñoxo del mais ba xodokin ndigilo ba xodokin ko fi rek tege no ndigil ne parce que ndigil mom ten fala ko toten adu yo hu garna no a garti intérêt o dam tin do roga tata jigna ta ñajitna wa se de xot me xotona yi xot me xotona ko fudin taref ndigil yi kaga ten jegu solo taref da koy message fe mo jiga solo trop taref ndigil Mbay Mbay kalo malayan falayana khaga ja ano sax ka jeg win kam mané wala andona ye danaka gananta a horaire comme auto la juftina me ka wadik sax samandourine kawon de refa horaire we andona xane ye ga ngota falay ak isino mbign taref tik toyu war bokama group whatsapp ake lek lek ko kina lay matik taref waxtan dan rotine en gajrana lang kino kina layata ben tax ak groupa mayu ga yo bokka sayam ken problem la toujours ak aliou o hugit mo nga fa ka nga ñong ay baado mo ndigilo e toujours kam lan hugit mo nga fa ka nga ñong ay baado mo parce que gidi ba fa taref ndigil e ke taw ki da gidi ba nga fa nga ñong ay rek baado mo taref ndigil e dami ko rew ga ande xam long leng dembay nga awin wek da koy ta horaire neke o ko mat matena panuke wum yuluka ata horaire yula panule ka juf kata panuke o yuluka Das nage fi onan baher fo so refa jambu si banre Eska det kim bo andax sama ndur refa horaire sax bo pare Ah patrove horaire mum Pat kayo horaire bay waxe fartande Ah no patrove horaire pat mum pat profe horaire sama ndur Horaire horaire ko pa wa aja sibna pa wa yi DJ bac sama ndur aja sibna animateur ke animatrice ke fop yeah. I ru on rek ke ho jala itam no radio rek no media rek sibna ngono fo sibang olof ili manga rek imbaga njumbalay motit ke kaga ref ndigil mais sibna fop nga jeleng kaga ref ndigil Zik FM Dakar nan gilu ki balen bayanga len apa wo aha fakar fitu adresse ngor fasoulay sagne production wone na kima le mbayang apa aja simna num simna mum bayang bayang lu madame sen simna itam o cher laten papa sen yal khout simnan cheri fatma nyan sen mbayang lum aja simna par na par le maris ousmane dou do fa roki dandiki aja ten itam simnan sou lay sagne protection ten fako gou fak are itam 2e jour de la saison fe merof na adresse ngor ya tawet na le 8 octobre sou lay sagne gar maga itam le 22 octobre mais rofa nga au niveau de dakar te regal gi manga protection afaka maga le 15 octobre Souley Sagne tel fako fak 2e jour de la saison fe mais on a arrêté Senghor mbay ak lumu nana nek bakay on fa mawdou fay le gauche magique de ganjay adey dal groupe djubo tarofi tam groupe djubo des bawol bol da bentali tarofi tam grand place in ma ané chaque dimanche ali maga yonga maga no xeta maga ngeta tarofi tam grand place fa ané vraiment aminyata hakid imbo machallah mais leng imbia leng ilaya très bien sou lay tam vraiment agara maga bon et den drapeau danjago drapeau la aladji ndjayin buntu min aladjayin isib na den fop vraiment itam ilimanga ko mon jabal lu ané vraiment gorke fop isa ndjayin agarid na mon balay ibubu soyin gorke tout vraiment ilimanga kay djum kayo vraiment dangar fak na adresse ngor angar bi maga ce famoso machallah isib na den par rapport lay ke tabek na maga rek ya sam tasu yalen fo djem vraiment itam sibna itam le promoteur du jour fe onaten fako wa traf sou lay sagne production yal djilas Zik FM Dakar o ci la tel fakou dimat pas o ci la na vakay tam dout ñaan ya bok jila sawé xewdu jila sawé waaw ma gay sibni kan sibni tam tasib na len groupe ten tarfi tam jambugum mbayanglum acca ko ba jagatina jaba na nene te 2e micro fe ku ba jaga fa mbayanglum rew fak na adresse ngor
daro fange simna itam Mamadou Kamay Abdou Karim simna den Mamadou Kamay acha simna den simna ngu joni simna itam digal ndong la yon lo ñor acha simna badu mbid yoro c'est bu juba jaxaw acha simna na pa way Fadjou Madame Dour simna ma pa way Ousmane Diaye Ngane Zik FM Dakar Acha sa tu simna ma pa simna Khadi Ndiaye Fat Diagne acha simna cha yare fop Fat Ndiogine simna den Rok Ndiogine simna ma Kumba Kourassene Mboumaine acha simna den Abdou Khadir Thior simna num ndar je ngelangi tam simna num simna Malikin Gila Joine acha simna den La Soukine Mbayik Yalla Khar acha simna num tasima Kartan Jambour Ousmane Dourandoff acha tane ci wonde ten rek wetu akolay xay Ousmane Dourandoff ken ñom maréwu Aliou Badradje ah d'accord ñom maréwu arrêto ma refé adresse ngor réwu arrêwu le 12 juin 2022 Maoudou Faye réwu ayonu fa Agnès Diogo yi d'accord Ousmane Dourandoff magawut ka simna samba ya maye acha yal ganjay simna num Ousmane Dourandoff simna Hassan Thiamene Hassan Wourine men na monument fe grand yef acha simna den Mamou Sayin Sek Fay Sutor da Foudam Saté de Nodof D'accord Kawon Inodum le 25 février Kawon Sax Samandourine Maga Foudum D'accord le 25 février le 26 février Garondof Et? Le 27 février sur Simal Pouday D'accord Ndiom somo wago kene de Waaw Se kawé da kay bou dane aliou ka ga def ndigil acha lay rek mais ke xawta chaque training rek journal 22h fe ga ga bo itam 0h 100% ciosan fa ada serer dio aliou badradje mbay kalom wallahi alu nana kitar alu nana njom ta def ndigil atuka ka titka e temi tam ala jega ten waxtan ta def ndigil actualité tam ala jega Acha simna num anya jogoy simna itama ya may deb ngob yal fatik yal njanjay olaga koy fatik njanjay so maga koy grain adama ñano xamaga simna num fudit afak simna ma ismaila njay yal fatik on dokore do xamaga ibrahima simna num yal ngoye yal ngar jam acha simna itama musa dok simna num yal sob ñaar mel na garage fe mam korine acha simna den jam bidian acha simna champion ke bidian mam korine wa maga acha simna den janin Allez ba gesu koy tay simne monsieur le ministre parce que fatika geno ben inde onde ki bu dole ko to fi afia emission taref ndigil monsieur le ministre gram fay avoir arrêt men sax andam ya sa bangé émission ni moko wa fo itam DG Ousmane Barok Ousmane Barok wo fatika ngeno acha simna den Acha bagat ka simin CLG simna itam CLG promoter ke simna den namba ka chom kaw simna itam namba ka jom simple acha simna itam ané de neuf amateur ke amatrice ke simna promoter ke promotrice ke simna den yam itam rewe mbaka chom acha simna den superviseur ke simna den simna itam fok jom ngajeleng na ara adresse gorano fet o
yon oy tam fa Ousmane Doure Ndof ten roku no ba ko ten wetu ba ko le haye Ousmane Doure Ndof jom ne ke jom mare wi ci nak ma itam agne jogoy rew ayon itam fa Maudou Fay no deuxième journée fe na saison fe na 2023-2024 fak are adresse ngor Maudou Fay rew maga fa mbayangloum Souley Sagne production FM. Allô. Allô, wow. Dirna karom. Wow. Hey, yalla har. Magi yalla har. Wow, bay. Na bay koy. Way, noy rek jambar be. Ah, gaga ko reso way. Wallahi wallahi ga anu de. Ah, magi yalla har way. Wallahi wallahi nda fet lo ka emission ne a pa way jarajeb magnik non fa aline badara jien de ga deg i contane na non a pa jarajeb magnik ki fat no bago andale o fog serer fop o ya ci non way merci magnik ki kenum bia a jega solo lol abela lol a jeg jarajeb i sosan rek jegu solo chaana na baba nga taram digel i contane na non a pa jarajeb i de ga deg elel ke mo sa lol dal jarajeb di amosa lol jarajef pa e jarangen jef e contane pa jokanjal pa me ke upto yo jarajef kon mo gajan nu nyaajin rek bota pam jarajef merci beaucoup jarajef mbagnik yo atambir ne contane pa way mbay merci beaucoup jarajef jarajef jambar be merci beaucoup atas ki nan la ser la mari atas tasib na yon to vraiment teni tam isib na dina para pa sib na jibin ngor ke fop souleyin mbagnik nasime mbagnik djoufasime djoufasime la xara genu ah kay we djou fewetou makoy te no ngor waaw djouba magnik djouf yon so koy vraiment ro ko ro pa koy ndaysan yi ro ko ro pa magnik djouf la xar jokanjal sibna to korum kartan jambour sibna mera ten koy ya mari sibna bassine fop sibna den ay ci waxtu fa djufa afela nga rogo yal meke fo minute nahik wala petik xan i asor ndakoy asor na ref ker na bo cey mbay bo ndik rek ko fogole mbando kid no 88 628 89 90 88 628 28 28 88 628 28 28 88 628 28 28 obos 1 fadid bondik na zik fm dakar Kore sen yalo bof acha simnan ko sen simnan ma paway na pokana le achele montagne acha simnan yalo bof ora djouf jos mon den tab simnan ko djoufa petit acha simnan tasi ma sen yal sokon yal bagaler cheikh sa pat do yalo ngay lok ten tab simnan yal djolo fi rasere simnanum nyakar tiaw godur yal join acha xole djouf simnanum yal podom tasi mam khadi djou adi no may xoti pogo ram djouf def la allo zik fm allo zik fm oui yoro ko way yare jam ah waso akoy na minute tay ok na de jege solo djouf acha na ni koy dinam len rek ah kana emission ne jokanjala par djouf ya waso ni de ko mark fe waxtu ko minute kay yokate mayu naga yo jege solo gitma non encourager a non jokanjala par e kam ko kam so ga ko da wa non diki la ya ndigil la ya ko mo nik men nan gil wa non ndigil da wa non do mo da heureusement na 28 ale da wa ma non ok yok na koy kam maye e encourager a non ya xena non bo te bi nga gar inshallah amin inshallah wa amin e ni sa fanya amin ni rek e ga na 20 minute ta dikene yok
ay xirwa fop joko njala bax ñu dana fopit amin ya sam senegal ke indef na do ba yaa jam amin amin ya jam en bugu jam refu sa ngo ne ten ba ko bëgg tay il da ma ko ñu ñow waaji gëre jam rek kaaka mom wallahi naka so yo fa ñaan lay ñu le rek ako le fek may naka yoko naka yo jox encourage a ñu fa dana ñu semaine jaf amin amin ibogin jokanjal jokanjal bah jof jokanjal Zik FM Dakar. Jokanjal bah tening jof madame Camara maga non xelna keur Massar ndiki refate Dakar plateau jokanjal bah fogg mbel sop mbanu yare jam tening jof madame Camara tening jof madame Camara waw waxeke mbay afogono we andonay roga cede aye ya sok mo commencer a radio 18 août 2013 de roga fokatu in iyona yaga bundik wa ga hongo lay xane ye turando uma ha dagwa kam bindes masayit nowe andone de mu jaxamon damit no adna yam koy ka jega kanone lek lek ko la yangan kom falay ka dom ka jega me wine nga tan to refe maga talam ligi lek lek ko ro kanu tig wena barango ngena kena yokala ngenu kirango ten ndayi to waroga fokatang no adna fetna de jeg madam banna a an kref na yene of ganje gano aken jek keroga andaye inde fa mi foten o biño mayu ngano naye xejna xajeno radio rogi tam a cede an taxitam kam xedan rek no ka xottu mano xejna stroga cede an filek rogte andu ke ref nan xejn len ki no xej yenene jegu mano meccene ke itam mbollem ku roga ci ahmaten xedan juuf imbokin no barke rog fu otu leer barke alaji malik fe yakarona toute les coutumes populaires ne sont pas mauvaises adna na ñay tanen kim deble ta je ciel ki son origine de la force bay ndjay salmon en fait en principe biblique coranique quelques conseils aussi mais na fay xoti fille de 15 à 25 ans dans le cœur bat fort qui veut savoir pourquoi Zik FM Dakar ta jeunesse atamisée qui devrait craindre qu'un jour Allez aussi na ko adresse ngor eh a pango se bu simna den simna itam ndevleng padwa ndevleng efe prem simna den simna personnel fe fop simna ko ya pa ke amne den dofu vraiment adresse ngor ana itam ka avec ta ni vanan kilo ina yo president pango se bu simna simna itam pa mamadou diouf simna pa modou senghor simna pa ibrahima fay wali djoufin ablaye djomin lamine sedine fop simna den ya ami colline vraiment den tam isim na dina pa on ay reke dimanche so samedi c'est que ma gangata ay tiafa golé waxtu fa koy fadata imbarkata koy asora felangaro go yal nda asor na refke na bo tay bo tening fe na gara felangaro go yal Zik FM 89.7 nda koy ananoune numéro etan no émission kam passé na Sen TV xannu mbago djegin ar xemes fe na gara fe la nga rogo yal 10h dam 11h dan rogo yal bi se in tafa jam ay tambayi waxtu fa fad imbarkata asor fo fog serer fo auditeur auditrice ke Zik FM nda asor na ref ker na bo ci ya fe la nga rogo yal waxtu rek injalta waxtu fe afada lay rek ken mais kroft ta chaque tening simna wi anay dem den dokku do ba kole simna wi anay waxtu fe kay tam wenan gilwayin simna fop lay tam émission ne Sen TV ana djegi tam arxemes fe la gara ndax rok fa jam anay tam we lam to gano yo publicité fe ju va mayu se tanan to gara wule ke numéro premier numéro fe rek a partir de 10h arxemes ou anay te dama télévision fanu ga émission ne djuf maga na Sen TV isimna fop mo ki na rof na itam nan gilwayin rek isimna simna ko Ousmane Dourou ndofo anay te wetu akolein mam ko waxal jam may sa djo barokida a tiafa dak o xerof na itam oula ndjay arokida a tia isimnan simna itam o xerof na itam bagnik djouf lahar simna tening
Djoufi tam madame Camara ata magay tassim na yum pañ interning donc madame Sar isib na ané mu ki daf na rek waxtu fekké nan gilwa yi mekina Zik FM 89.7 isib nang no gono fossi mangolof mu wago na rofi tam isib nang isib na fop e ngadjé leng aléw e lay tam imbina tam tenin nga kar na ro fa jam inshallah même horaire of carte même fréquence fa la nga ro go ya ata isib na fop e ngadjé leng o yeng jam joko ndala bax djouf yago fogole nunana ga kené ande asora fada nda ko asor na refker na bocey dare do émission campasil meke na Zik FM 89.7 yono kouten fonde bandonga sinik ali patera djien fombay kalom gidim fop tiok fop panjal xedan fop jam gidim fop en royitna nda gidim to wasnu fop en royitna to ndawé nda itam moju numtu gidma fogole nan gil woguna a fela nga rogo yal botening fena gara xedan rogo yala madnor na in to mukle in no mbolem ku refna saytane fo pa xer bo lenga fa ñu gouti jam fu xiwalo fogole botening fena gara fela nga rogo yal 22h après journal a jof 0h alhamdoulillah